لا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود حسبنا الله ونعم الوكيل mbokk yi seen mbokk seen xarit imam Cheikh fii ci tabarakallahu BND production bu bàcc wàcc tabarakallahu ci sunu émission wu suñu islam ak imam Cheikh mbokk yi maa ngi ñëw nag ci xayrul bariya xayrul bariya mooy sirrul wujud mooy jumatul awalim mooy raisu mamlakatil jabbar sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ci la bëgg a wax ñaari baat rek xaw ma ci dara sax sama cofel ci moom laa bëgg a def rek muy ak gaal ma teg ko ci sama géejug cofel ci moom daw wuti ko rek lu ma napp ci xeetu jën baax na macha allah sallallahu alayhi wa sallam nag mooy buntu bi mooy moom la yàlla wax ne nañ ci jaar wuti ko. fala laa yuminuuna xataa yuxakkimuka fi ma shajara baynahum kenn du am gëm gu ma nangu ci yéen lu dul Moustapha nga jàpp ci loxoom kott yollu ba mu egg ci buntu néegu bi yàlla moom rek moo am loolu nag keneen koo fi jaar ca moom laa wax doo àgg ca yàlla ca moom nga ne nikkatee kooku wala koo jàpp ca loxoom na jàpp ca rasulallah waaw kay bàyyi koo neex jàppal laa wax waaye na nga vérifier ba ni jàpp na ci rasulallah bu jàpp gu wér nga jàpp ca moom ngeen dem ci yàlla amul sax problème maa la ko wax waaye yéen ci yàlla Muhammad moom boo ko fi ramee du baax kon nag laa ilaaha illallaah nag moo lay wax waaw kay dajji gaa ngoog xoolal li nodd di rëy buñ ci roccee wa ashhadu anna muhammadu rasulullah nodd ga dootul saf yàlla dara xoolal laa ilaaha illallaah lu mu rëy yàlla nga lay wax ne li nga wax ne rëy na maa ngi déglu ba xam nga ne muhammadu rasulullah mu ne waaw góor egsi mën ngaa egsi waaye boo ne laa ilaaha illallaah lànk ca laafoo ca muhammadu rasulullah yàlla ne sa laa ilaaha yi sawar la yóbbu waaye mbokk yi xoolal ji daraja ju rëy dama ne neel laa ilaha illallah te nangu waa caa teg muhammadu rasulullah dama ne sa laa ilaha jooju sawar la yóbbu fii la daraja ji la yam fii la daraja yam yàlla wax ci alquran ni walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfarullaha wastaghfara lahum rasulu la wajadullaha tawwaban rahima bur yàlla ni aka neexoon nag bi gaa yi damatoo tas seen yaakaar tas ñu taq ripp ci bàkkaar tilim guddig bëccëg kaw ak suuf mu wut leen ndam seen bàkkaar mëdd leen ñu war a dem sawar ñoom ñëpp waaye ñu ne groupe ci kanamu yonent yàlla Muhammad ne waaw yàlla baal nu yàlla ne mën naa leen baal waaye des na de na waaj a wax bu waaj a waxee rek ma baal leen waaye lii mooy daraja il fallait sallallahu alayhi wa sallam intervenir wax ni wastaghfara lahum rasul déggal ba loolu wastaghfara lahum rasul biñ ne yàlla baal nu yàlla ne des na de maa ngi déglu saa waaji rek yoon ci yàlla Muhammad nii waaye yàlla baalal sama gars yi yàlla nee na waaye baal naa ne waaye jóg leen dem waaye kooku mooy xayrul bariya mbokk yi ku la neex nga bañ a ànd ak moom ku la neex bu ko gëm maa la ko wax ku la neex bul gëm la mu yor bul dugg ci mbooloom ba mu des xayrul bariya yoon ci yàlla Muhammad ku ko weddi sawara nga jëm ku ko weddi da nga dem sawara moo tax ñun nañ ñaan yàlla faat ñu ci gannaaw sallallahu alayhi wa sallam ñuy julli rek ak a woor ak a tegu caw yoon rek yàlla na ci yàlla dimbali mbokk yi sunu soppe bi seen soppe bi laa ñëw rek mos ci loolu tey muy koo xam ne nag dañ koy sopp nag ci lim fi bàyyi nag niñ koy soppee mooy xeetu cofeel yëpp mandargawa mooy xeeñtu nag jeexitalu lim fi bàyyi moo gën a màgg ci xeeti soppe yi te mooy lim fi bàyyi muy julli ko woor ak a def lu baax jéem loo man ci sa digganteeg nit ñi bëgg ñëpp bul xàmmee kenn bëggal ñëpp umuman bokk na ci lii may ci lu yàlla mooy mbindeefu mu yàlla amoo droit bañ ko ku bañ kenn ku ko bañ sawara nga jëm loolu nit yàlla yëpp du jubóo nañ ci kenn amul droit bañ benn mbindeef loo mën a liggéey laa wax ba ci soo bañee benn mbindeef yàq nga loo liggéey dañ koy wéere ci compte kooka c'est dangereux kenn amul droit bañ mbindeefu yàlla ndax léegi dootul yàgg waajee yàgg yàlla mu bind jëmm jëla gis nga yoon ci yàlla Nuux la ko dal ak Kutiba mooy xaj ba mu waxee ci xolam rek ne xaj bii de ak a ñaaw ci xol ba rek yàlla fecc ci làmmiñu xaj ba ne ko dama bindu sama bopp du ma mel nii Nuux dafa rus tiit di jooy ci suuf bañ tuddee ko tur woowa mooy ku bari ay jooy mooy Nuux mbokk yi foofu laa bëggoon rek ñu dugg fa yal na yàlla yeesa suñu cofe ci yoon ci yàlla Muhammad nag mu yokk rek comme ni garab bi màggee bu dem ba meññ ba am ay doom ba doom yi ñor bañ mën koo mos yal nañ ci yàlla dimbale noonu yal na yàlla dimbale ñu wéttali kooku moom nag sallallahu alayhi wa sallam xayma mayitan bu ñu dund bu ñu faatu yëpp yal nañu wéttali bu ñu nekk ci bàmmeel yal nañu wéttali bu ñu sukuraat sax yal nañu sallallahu alayhi wa sallam wéttali waaye bu ñu faatoo dugg ci bàmmeel yal nañu wéttali bu ñuy dekki àndal baax si yal nañu ànd sallallahu alayhi wa sallam ànd duxulil janna yal na ànd sallallahu alayhi wa sallam yal nañ dugg ci biir àjjana nag ma defal ko sama ñaari barada yooyu defal ko léwal ak deuxième
def ci ñoom naanaak xorom po léegi yëpp rek ay pasti xeli ko jox ko boole ci ak teraanga yu ma mën a am rek ngeen baalu seen mbokk seen xarit Imam Cheikh ak BND production bu wàcc seen émission suñu islam maa ngërëm bu baax mbokk yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahman